bu mag gis la bo xamné dañu yéwo ak mom muy accident bo xamné bu ñu xol ci suñu histoire mel na non parce que ñu gis accident circulation ay auto yu entraîné autant de morts fanwéré nit ak juroom ñent ñak na seen bakkan ci accident bi fanwéré juroom ci saasi ñent ñi bi ñu ci l'hôpital lañu faat ah lolu nak demb daar ba tay ñu wax ñen fuk ak ben way dañu fekkon ci morgue hôpital bi ñaari nit yu gennon aduna donc waxtu wi ñuy wax fanwéré nit ak juroom ñent ñoo genn aduna ci accident bi muy accident bu metti ni ni nga xamne non la amé téméré nit ak fanwéré ak juroom ñent ñoo nekkon ci ñaari auto yi muy limbu 10 ñu gis né nak jotna ñu jël ay matukaay ci auto yi transporte do mo adu may ci condition yi ñu leen di transporter ci condition yi ñu joxe permis si at yi nga xamné ñi dawal aussi war nañ ko am nga bo yebé juroom ñaar fukki nit war nga xam ñu nekk sa ginnaw do mo adu ma lañu ay borom kër lañu ay yaakaaru njaboot lañu ay avenir réew mi la donc lolu dafa laaj maturité dafa laaj taxaway gis nañu itam ni waxtu wi ñuy daw jaaduwul donc lolu ëlëk bu conseil bi sayto yooyu yëpp danañu jël ay dogal yoo xam ni ak ci at yi nga xam ne oto yi am nañ ko màggataay bi loolu yëpp danañ si jël mesure pour ñu mën a sécuriser mën a assister population yi pour bañ di gis lu mel ni day am bés bu nekk donc maa ngi jaale njabootu ñi nga xam ne seen i mbokk bàyyee nañ wàññeeku nañu si accident bi di ñaan yàlla mu xare leen àjjana di ko def si turu réew mi yëpp di masaw ñi nga xam ne feebar nañu am nañu ay blessé ay blessure ñooñu visité nañu leen takku lim bi takku na lool waaye nag ñu sant yàlla bi hôpital bi nekkee fii ci Kaffrine ndax lu toll ci téeméeri nit am nañu ay gaañu-gaañu muy ay blessé te ñoom ñëpp hôpital bi jël na leen en charge ginnaaw kenn ku ñu évacué ministère de la santé itam yoon na ay docteur yu mag ay chirurgien yu jógee Dakar yegg si nañu pour renforcer waaye hôpital bi am na bépp matukaay pour mën a faj blessé yëpp kon loolu jenn sant yàlla mu mel ni kon fajkat yi